فقير ومسكين ومنكسر ومحتاج غيرك في تيسير أوطاري. إني فقير ومسكين ومنكسر محتاج غيرك في تيسير أوطاري. سيد العدل فقير ومسكين ومنكسر محتاج غيرك في تيسير أوطاري. Xamnanteni moy burdu bi ma sha Allah waxtan bi amna solo lol sangu bu terdi bi ma sha Allah nek na ko xamanteni na waxtanam dafa am pédagogie bu am importance wax deug yalla vraiment tay yakar na ne mbok talibé ñu bari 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 amna lo xamne jang nañ ko ci nga xamanteni moy ku teddi ki mu nek waxtan bo xamne waxtan bu am solo la mu wax nek waxtan bo xamne ne ñu bari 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 yakar na ne amna lu bari lu ñu xam ci nga xamanteni moy muqaddamu sayyid haji malik radiyallahu anhu ndax yakar na amna muqaddam yim film yo xamanteni ñun ñi nga xamanteni ñun ñoy talibé cheikh yi xamuñu won muqaddam yoy nonu te lolou da ci am solo lol wax deug yalla te waxtanam tamit nek na waxtan bu am solo parce que dugol nañu ci sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam waxtanañu ci nga xamanteni mom moy qualité jigen waxtanañu li nga xamanteni mom la jigen waral taxawé ci société bi rawatina fi nga xamanteni mom moy rew senegal te rek ñu tok ak suñu ben pap bo xamne ñun dañ ko naw ñun tamit dañ ko xol mu nek ko xamanteni référence la mu nek ko xamanteni modèle la duñ def luddul bayiko mu waxtan ak ñun tay nan la yegge li nga xamanteni mom la kilifa bi doon waxtané ban yegge la ci am ak ban message lay jox ñi nga xamne ñoo ñoy mbokk talibé waxtaan bi amna solo trop tabarkallah ndax ñun dañoo judd ci famille tidiane yaru ci magasi ngon jaadu na tay ji li ñu waxtaanal fi ñu xam kan moy suñu serigne c'est di Alhaji Malik bi nga xamne mom lañu yakkar waxtaan mom lañu waxtane ak muqaddamam mu doon waxtaan bu am solo vraiment jëlé na ngi ci jangal bo xamné lu am solo la lu fa deug deug wax deug yalla lu am solo la quoi ñu gis na né tiwa won fess na del ma sha Allah té gamu gi sax ñëwugo ñu gis na né mbokk talibé yu bari namon nañ li nga xamanteni mom moy gamu gi ndax yag nañ ko def sax diko gamu ci kër yi mais namon nañ li nga xamanteni mom moy tiwa won tay sëriñ bi woté ñun ñëpp ñëw wuy ci bañ jëg jëg nga am bi nga xamanteni gamu gi war nañ ko défa mbékté mu reuy ak contentement vraiment gamu gi dañ won namon quoi ñaari at sans gamu lolou mom bu ñëton rek du baax ci Sénégal quoi gamu mo yokuté Sénégal gamu kuy gamu rek tuwa na tax ñuy wax tuwa wan mo tax ñuy wax Seydi Alhaji Malik limu ñuy wax ci yonent bi yépp limu ñu wax ci yonent bi yépp tuwar kal kenn mënul wax lu ëpp lolou kenn mënul wax lu ëpp lolou ñun ñom mom lañu yaakar ak njabotam gamu gi mom machallah xamna nak li avant première rek la xamna nak bes bi mom yalla ñu yalla ñu fek may ñu fek ko ak tal tay bo ñu doon wax lo xamanteni ne pour lu ñuy deugar la la pour lu ñuy téy ñun xalé yeen conseil nga ñuy conseil ci li nga xamanteni dañuy nek réseaux sociaux yi di sanante xet te diina di nek ben mom khalifa bi mo limu wax ke manu ci tek bat quoi dafa wax lepp dal ndax réseaux sociaux li sa xew legi rafetul rafetul rafetlu mako ken respectetul ken lu nit bëgg wax ni rek ci réseaux sociaux nga jaar joxako te lolou dafa rafetul en tant que julit ngagnent bi ñuy def ni rafetul ndax ñun ñëpp batu la ilaha illallah moñu bolé ngon nak war nañu doon ben dañu daanu leer ndax waxtaanu melni bëgg na ko dégg waxtaan bo xamni yalla rek la ak yonent bi ak soxnaam waxtaan wo waxtaan du ko dal di ci tegg lool di ci portaan di ñaan yalla nañ ko fekk at yu bare bare ci bar seen naam sallallahu alaihi wasallam ndax moom rek lañu am ñun sañ sida jima rek lañu bëgg moom lañuy noyé waaw ndax li yomb tarixa bi bu ko am dañ cee war a jàpp bu dëgër bëgg te ñun moom lañu gëm moom lañu bëgg masha allah di ñaan yalla lépp luñ si jaamu yalla ko yalla nangu barke sayyidina muhammad allah dé bu biñ fi def légui masha allah masha allah xana xol yi toy rek suñu xol yëpp delu ci suñu borom ñi sant suñu
suis venu à la maison. Je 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 suis venu à la gënñu jubaatlé yalla nañu bok ci soppé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al amin tv di len ñaanal yalla rek yokuté yokku ba yekko vraiment turbi yalla na melni borom li borom liggé ci kër gi yalla na len wallu ba al amin yegg fu ngeen ko lu fu kawesse ndiott fu ngeen ko fogal won té mu yegg fa al amin tv mom ma sha Allah suñu télé lu talibé cheikh yi c'est ko ta kanam rek ma sha Allah wa al amin tv mom ma ngi len di contane di bek ci ñom ndax sen télé bi ñu tuddé o seigne abdou aziz contane na ci lool ma sha Allah di len ñaanal nak yokuté ñu yokko yokku ba yokko télé bi doon ay télé ci barké sayidina mohammed sallalahu alayhi wasallam ci wéru gamu bi yag na len di suivre lélé dina len di jël di suivre le plus souvent def len lu efficace ngén dal wa efficace di len ñaanal tam ngén gëna yokku alamin tv ma sha Allah ma sha Allah dañ len di suivre à tout moment ndax fa tabarakallah kar yeen ngi diffuser lo xamné li ku togul ci yeen du ko gis né xam nga li par exemple bis le bo xamné bi lu nit ñi fonk la tayit mbolo mi ngeen fi gis danaka sax meun nañ ni gamu dan ki li mais nak ah fa tabarakallah ma sha Allah yeen ngeen am chance ñeu couvrir ci li deug yalla na len yalla gëna yëkëtil bopam ni faqirun wa miskinun wa munkasirun wa mahtaja ghayrak fi تيسير أوطاري إني فقير ومسكين ومنكسر ما احتاج غيرك في تيسير أوطاري سيد العادل علينا إني فقير ومسكين ومنكسر ما احتاج غيرك في تيسير أوطاري.